الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla kàddu gi yépp yàlla na fekk ñëpp ci jàmm di leen ndokkeelaat suñu bopp ci weer yi ñu nekk rawatina itam ci tey jii nga xam ne daanaka ñu ngi nekk ci tëjte yi nga xam ne moo jëm ci fukki fan yi njëkk yi nga xam ne ni mooy yërmande yàlla gi ñu ngi ñaan yàlla na bu mu demee mukk lu dul ne màng nañ ci mboolem xeetu yërmande goo xam ne yàlla mos na koo yërëm xeetu yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wasalaam mu mel yow mi ñu doon topp nag ci waxtaan yi paase yépp nga xam ne ñu ngi doon waxtaan lu jëm ci wàllu lenn ci ay atti yi nga xam ne la na ci woor gi mu xam ko ndax léeg-léeg mën na kaa ñëwal loolu nag lañu bëgg ñëwaat rek ci yeneeni atte yoo xam ne ni toftaloowaat na ci kawam ci yoo xam ne dinañ ci ñëw benn benn incha allahu ci li des yépp ci koor gi ndegam soob na yàlla. Le geste de lecture des notifications ne sera plus disponible. Pour écouter vos messages, dites « Lis mes notifications ». ci ay atte yi nga xam ne ni mën naa am mu dal li nga xam ne mooy jullit bi te xamul lan moo ci atte lislaam ci kawam kooku jullit bi ñu fas yéene leeralal ko bu ëllëgee su fekkente ne am na yenn yoo xam ne wàcc na ci sa kaw nan ngay xamee ndax lan la ci charia wax ndax sa koor gi yàqu na wala sa koor gi yàqu ci loolu itam nag ñu bëgg ñëw tey ci atte ki nga xam ne ni mooy xëm ki nga xam ne ni dafa xëm ci bëccëgu weeru koor ndax kooram yàqu na wala ki nga xam ne ni dafa xëmoon avant koor gi ndax kooram gi yàqu na wala yàquwul ak yeneeni atte yoo xam ne ni dina ñëw ci kanam ndegam soob na yàlla atte nag ki nga xam ne ni dafa xëm ci weeru koor su fekkente ne bi muy xëm dafa xoor masalan xëdd na fajar jot mu départ ak kooram ba mu ñëwee ba 7 heures ba 8 heures mu daal di xam googu mu xam nag ba mu xamee ba ay côté midi wala lu yegg loolu mu daal di ximmale ko ndegam ximmaleekoo na foofu kon su boobaa dañuy wax ne kooram gi yàquwul su boobaa mën naa continuer li nga xam ne ni mooy weeru koor su fekkonte ne nag moom ci guddi gi la xam ba fajar jot muy soog a ximmaleku wala bañ julli fajar ba pare muy soog a ximmaleku ko mënta xoor continuer ndax koor gi fekkaalewu ko wala xam gi fekkaalewu ko koor kon su boobaa kooram amul koor waaye bu fekkente ne nag ne bëccëg gi la mu xam si am waxtu mu daal di ximmaleku su boobaa dañuy wax ne comme ba muy xam muy xooroon de kon koor gi yàquwul dafay continuer am na bëccëg boobu noonu nga xam ne mooy weeru koor ñaareel bi ci àtte yooyu nag mooy àtte koo xam ne dafa tawat moo xam dafa am bët yu metti wala mu am nopp yu metti wala mu am feebar boo xam ne ni feebaru noyyi la jëm ci wàllu bakkan mu mel ni koo xam ne ni dafa wanent wala mu am feebar boo xam ne ni ci wàllu bët la aju muy def saafara googu nga xam ne moom la tuddee tuufaay ndax ku tuufu ci bëccëgu weeru koor sa koor gi yàqu na wala yàqu lislaam ne la yow mi nga xam ne ni nag da ngay tuufu weeru koor nee na dara nekku ci waaye nag yu bari ci borom xam-xam yi dañ koy sib ndax am na loo xam ne ni boo ko tuufoo doonte bët ak biir jokkaloowul waaye du fekkente ne am na lenn loo xam ne benn odeur boo xam ne ni dafay dem bay wàcc ci sa put gi nee na su boobaa koor gi dafay daal di yàqu kon yow mi nga xam ne daal yaay tuufu boo tuufu ci bëccëgu weeru koor su fekkente ne amul ci caf ko wala amul ci loo xam ne dafay jéem a wàcc wàllu xeeñaay buy wàcc ci sa put gi su boobaa am nga weeru koor waaye li gën a wóor daal nga tuufu waxtu wi nga xamee ne moo nekk waxtu wi nga dogee nga tuufu loolu wala waxtu wi nga xëddee ba pare te fajar gi commencé gul nga tuufu heure boobu daal jàpp nañ ni mooy li nga xam ne ni moo gënoon a baax moo gën a yell itam nag ci wóor naa wóorul daal nga bàyyi ci mooy li gën beneen bi itam nag mooy ki nga xam ne ni nag moom dafa am feebaru bakkan maanaam feebaru noyyi la mooy comme ñi nga xam ne dañoo am asthme nga xam ne dañuy faral di am benn pompe boo xam ne dañ koy pompe boobu nag charia al islamiya daf la ne su fekkente ne amul liquide mooy amul ndox moo xam ne boobu muccoo mu jàll
nee na su boobaa yàqul koor ndax la ca nekk rek ngelaw la te ngelaw yàqul koor. kon yow mi nga xam ne ni yaa ngi déglu te am feebaru asma bu fekkente ne pompe boobu nga téye di ko pompo ci say bakkan dafa am liquide bu mu àndal, liquide boobu su fekkente ne jàll na dara ci sa put gi ak nu mën a mel ak nu mën a toll, su boobaa koor ga dafay yàqu. su fekkente ne àndoon ak benn liquide nag ndax air kese la, air moom mënta yàqu koor, kon su boobaa mën nga ko def ci sa bëccëgu weeru koor. niki noonu itam nag yow mi nga xam ne ni danga am nopp yi métti, nga am loo xam ne ni danga ko ci dugal mu nekk benn saafara ci nopp bi, nopp ak biir moom dañoo am rapport. nee na lépp loo cay def nag bu fekkee ne liquide la boo xam ne dafay jàll si, su boobaa koor gi mën naa yàqu. su fekkente ne nag yaa ngi koy def te amul luy jàll nag, nee na koor gi yàqu. waaye loolu yëpp nag liñ la wax rek mooy liñ lay wax ci bu njëkk bi, wóor naam wóorul daal ñàkk a def moo gën. waaw ak du man kenn ni ko olof yi waxee, du man kenn bokkuma cee ko gën. loolu bokk na ci atte yi nga xam ne atte yi nekk ci weeru koor la. ñaareel bi ci yooyu ci atte yi mooy atte ki nga xam ne ni nag dafay soccu ci weeru koor. ndax soccu dafay yàqu koor wala du yàqu koor? soccu de du yàqu koor, waaye lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ni dañu sukkandiku ci mazhabu imam Shafii yi ñoom dañoo wax ni nit ki nga xam ne ni na dafay soccu ci weeru koor, nee na buñ demee ba shawaal, maanaam buñ demee ba 1 heure jàpp diggu bëccëg googu, nee na sip nañ li des ci bëccëg gi nga soccu ci. ndax ñu ne boo soccoo sa xeetu gémmiñ googu noonu dafa am lum ciy wàññi, te xeetu gémmiñ googu nag yow aji woor ji na nga xam ne moo gën a neex ci yàlla ci gëttub misk. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ko ne la xuluufu famli saaimi atyabu indallahi min rihil miski. gëttëg wala xeeñu gémmiñu aji woor ji nee na loolu moo gën a neex fa yàlla ci li nga xam ne ni moo jëm ci gëttu, moo gën a neex sax gëttu misk, ndax xeeñ googu noonu moo gën a yàlla. ndax yonent yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam yàlla waxoon na ko da koy recevoir, waaye bi ko yàlla bëggee recevoir mu ne comme borom bi subhanahu wa ta'ala moo may dalal, danaa ko wooral fanweeri fan pour tàggat ci sama bopp. ñu ne Musa di woor waaye da doon socc, di woor di socc. léegi nag biñu demee ba nga xam ne ni nag fanweeri fan yaa ngi waaj a jeex muy socc lu bari. bi muy socc lu bari noonu mu ne ko lu tax lii, mu ne damay wàññi xeeñ ak gémmeñ ki nga xam ne ni moom laa nar a yóbbaale ci ngan gi nga xam ne ni moom laa war a am ak borom bi subhanahu wa ta'ala. bi mu matee nag ba war a dem ca tukki ma, ñu ne yàlla ne ko yow Musa lu tax ma oola ngay socc, mu ne ko dama bañ a xeeñ gi sonnal la. mu ne ko dellu xaatal nag nga xoor fukki fan, ndax xeeñ googu noonu na nga xam ne moom a gënal man fuuf ci gëttum miski. fa wa'adna Musa 30 laylatan fa atmamna bi 10. kon dafa mujj wooraat fanweeri fan pour jéema dabaatal li nga xam ne ni mooy xeeñu gémmiñ googu noonu nga xam ne mu ci moom. kon yow mi nga xam ne ni yow yaa aji woor, lislaam ne la nga sa gémmiñ bi nu mu gën a xeeñee moo gën a neex yàlla, moo gën a dëppoog njàngaleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci mazhabu imam Shafii yi ñoom nañ na daal bu neer xasee jot boo doon soccu bàyyi, ndax mën naa wàññi sa xeeñu gémmiñ bi, te xeeñu gémmiñ bi kooku dafa neex lool borom bi subhanahu wa ta'ala. su fekkente ne nag ñi nga xam ne dañoo sukkandiku ci mazhabul imam Malik, nga xam ne li ëpp ci suñu borom xam-xamu réew mi wala lu ëpp ci réew mi sax ñoom ñu ngi àttewoo ci mazhabu imam Malik. ñoom dañoo wax imam Malik moom dafa wax ne socc gi moom sibulu ko, ndax bu fekkente ne weeru koor dafa nekk weer woo xam ne loo ci def lu nekk rek borom bi fulal la ko, te yonent bi moo waxoon ne lawla ashuqqa ala ummati la amartuhum bi siwaaki inda kulli solaati. bu fekkonte ne naruma coonool, maanaam naruma teg ay jafe-jafe ak coono sama xeet, konoon danaa leen digal ci waxtu koor bu nekk, maanaam waxtu julli bu nekk rek ñu daal di soccu. nee na nag lu tax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digal jullit ñi ci loo xam ne ni du weeru koor ñu koy ittewoo di soccu, kon su weeru koor ñëwee te lu baax lu dul weeru koor bu weeru koor ñëwee la war a gën a baax, lu rafet lu dul weeru koor bu weeru koor ñëwee la gën a baax. mu ne kon kay loolu moom si lay sukkandiku ne daal soccu googu noonu daal moom moo gën a rafet nga bàyyi soccu, parce que luñ la sunnaan ci lu dul koor bu koor ñëwee itam nag sunna ga dafay gën a kawe, ndax luñ lay fay ci lu dul koor bu koor
koor jotee mën nañ laa fay lu ëpp lu kon daal jàppal ne yow mi nga xam ne yaay soccu bi nag bu fekkente ne soccu bi ci mazhabu imam Shafii ngay sukkandiku booy soccu ba yor ba midi jot wala 13h nee na foofu waratoo soccu ndax mën naa yóbbu sa xeeñu gémmiñ gi bu fekkente ne ci mazhabu imam Malik nag ngay sukkandiku moom waxtu woo soccu rek baax na ndax yonent bi waxoon ne su fekkutoon ne bëgguma sonnal sama xeet danaa leen digal ñuy soccu gannaaw ba diggante julli bu nekk beneen bi ci àtte yooyu nag wala ci wàllu soccu ndax soccu dafa bari ngëneel bokk na ci ngëneel googu yonent bi wax nañu ne as-siwaaku mutahharatun lil fammi wa mardatun li rabbi maanaam soccu dafay fetal gémmeñ te day am ak dalay may ngërmandel borom bi subhanahu wa taala beneen bi itam ci téere yi nga xam ne ni sax ndaw yu bare nga koy jàng ci daara ji ñu koy tuddee taalimul mutaallim moom bokkoon na ci yi nga xam ne ni maa yurisul xibza loo xam ne dafay gaaw a doonuloo nit ki ngay mën a mokkal lu bari soccu bokk na ci nee na soccu dafay dimbale nit ki muy mën a mokkal lool kon daal jàppal ne kon loolu bokk na ci yi nga xam ne ni moo ci tegoo ci ay at beneen bi itam nag ci yi nga xam ne nii mooy ki nga xam ne bëñam dafay metti ci koor mu buddi bëñ ndax ku buddi sa bëñ ci weeru koor gi yàqu na wala koor gi yàqu yow mi nga xam ne yaay buddi sa bëñ ci weeru koor moytul su fekkente ne dafa am tuuti lu génne ci bëñ ba ti deret daal di dugg sa gémmiñ bi ba nga wannaale ko lu tuuti koor ga dafa yàqu su fekkente ne nag mën ngaa buddi sa bëñ ci weeru koor te daray deret gi du la tax maanaam doo ko mën a wënnaale su boobaa buddi sa bëñ ci weeru koor yàqul koor waaye nag su fekkente ne da ngay buddi sa bëñ ci weeru koor deret génn ci mënoo contrôler sa bopp nag nga wann ko su boobaa koor gi dafa yàqu su fekkee ne wann bi nga ko wann nag yaa ko tey su boobaa na nga xam ne da ngay fay weeru koor maanaam bu koor gi jeexee da ngay fay benn bis te da ngay kafaara su fekkente ne nag tayoo ko nee na bul lekk bul naan pour sàmmwante bëccëgu weeru koor waaye bu koor gi jeexee nga fay benn fan kon yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne ni yaay kiy buddi sa bëñ ci weeru koor sàmmwante lépp loolu ñu wax la beneen bi ci atte yi mooy ndax attey borosu bi ñu xam mooy brosse à dents ci weeru koor ndax dafay yàqu koor wala du yàqu koor brosse à dents nag bu fekkente ne danga koo borosu am cafka goo xam ne ni dafa ñëwaale ci sa gémmiñ cafka googu nga fexe wannaale ko nee na bu boobaa koor gi dafay yàqu bu fekkente ne nag li gënoon mooy nga boo xëddee bees nga borosu balaa koor gay commencé cafka gi jeex wala nga bàyyi ba dog boo paree nga borosu sa gémmiñ loolu daal mooy li gën a tëppur li nga xam ne nii moom la sunna jàngale bu fekkente ne nag loolu yëpp yaa ngi ciy daw gémmiñ bu xeeñ waxoon nañ la ko sànq xadiisu yonent boobu nga xam ne moo nettali ne ki nga xam ne ni tey dafa woor di ragal gémmiñ bu xeeñ bu mu ko ragal ndax yonent bi yàlla nee na la ulufu fami saa'imi atyabu inda allahi min riihil miski xeeñu gémmiñu aji woor moo gën a neex fa yàlla sax gëtt ak misk ak ni misk ne nag su fekkente ne da ngay buddi sa bëñ ci weeru koor deret génn ci mënoo contrôler sa bopp nag nga wann ko su boobaa koor gi dafa yàqu su fekkee ne wann bi nga ko wann nag yaa ko tey su boobaa na nga xam ne da ngay fay weeru koor maanaam bu koor gi jeexee da ngay fay benn bis te da ngay kafaara su fekkente ne nag tayoo ko nee na bul lekk bul naan pour sàmmwante bëccëgu weeru koor waaye bu koor gi jeexee nga fay benn fan kon yow mi nga xam ne yaay ki nga xam ne ni yaay kiy buddi sa bëñ ci weeru koor sàmmwante lépp loolu ñu wax la beneen bi ci atte yi mooy ndax attey borosu bi ñu xam mooy brosse à dents ci weeru koor ndax dafay yàqu koor wala du yàqu koor brosse à dents nag bu fekkente ne danga koo borosu am cafka goo xam ne ni dafa ñëwaale ci sa gémmiñ cafka googu nga fexe wannaale ko nee na bu boobaa koor gi dafay yàqu bu fekkente ne nag li gënoon mooy nga boo xëddee bees nga borosu balaa koor gay commencé cafka gi jeex wala nga bàyyi ba dog boo paree nga borosu sa gémmiñ loolu daal mooy li gën a tëppur li nga xam ne nii moom la sunna jàngale bu fekkente ne nag loolu yëpp yaa ngi ciy daw gémmiñ bu xeeñ waxoon nañ la ko sànq xadiisu yonent boobu nga xam ne moo nettali ne ki nga xam ne ni tey dafa woor di ragal gémmiñ bu xeeñ bu mu ko ragal ndax yonent bi yàlla nee na la ulufu fami saa'imi atyabu inda allahi min
riixul miski xeeñu gémmeñu aji woor moo gën a neex fa yàlla sax gëtt misk ak ni misk neexee nga xam ne mooy parfum bi gën a neex beneen bi itam nag ci àtte yooyu mooy ndax parfum wu ci weeru koor dafay yàq koor wala du yàq koor parfum wu ci weeru koor de dañ ko sib parfum wu ci weeru koor dañ ko sib ndax koor jullit bi dañoo bëgg rek muy jéem a ittewoo ittey malaaka yi nga xam ne ñoom benn xaala rek la ñuy nekk te ku koor di parfum wu dafa mel ni parfum boo koy xool ci li xel nangu dafay mel ni mbiru toilette lay maanaam mbiru sañseeg mbiru àddina yooyu lay gën a firnde moo tax kon daal parfum ci weeru koor daal bokk na ci li nga xam ne charia al islamiya daf ko sib li gën daal bàyyil ba dog sangu ba set laal sa parfum bul gën a neex ci yow loolu daal moo gën a dëppoog li nga xam ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàqul koor gaa waaye nag dañ ko sib beneen bi itam nag mooy ndax cuuraay bi nga xam ne bu ñu fekkoon xëy na ci waxtu sedd ñu bari ci soxna yi di ko ittewoo ndax dafay yàqu koor wala du yàqu koor cuuraay nag ci koor su fekkente ne saxaar googu nga xam ne yaa ngi koy def mu daal di ubale néeg bi lool su fekkee ne saxaar googu dafa dem ba jéem la dugg gu ëpp su boobaa kat dafay toll ci waxtu yi nga xam ne ni mooy waxtu yàqu koor su boobaa nag boobaa sib ko dañ koy tere nit def ko ci weeru koor nga xam ne mooy cuuraay ak li nga xam ne ni mooy parfum beneen bi itam nag ci yi nga xam ne ni mooy àtte yooyu nga xam ne moo war ci weeru koor mooy jigéen ji nga xam ne ni dafay togg bu toggee ba pare ni di jël dara di mos ñu bari moo xam dafay suukar bisaab daal di mos moo xam dafay def ay jinjeeram daal di mos wala muy togg di mos ndax loolu dafay yàqu koor wala du yàqu koor yooyu charia al islamiya nee na yàqul koor waaye nag dañ koo sib ci koor li ba pare ni jël rek jël sa cin laal mu ci xool ndax saf naam saful loolu bokk na ci yi nga xam ne ni nag dañ koo sib gi nag mu ngi xem su fekkente ne si sa làmmiñ wi rek la yem su boobaa dañ koo sib waaye nag bu fekkente ne nag loo ca moste loolu rek ne ah xoola mu xaar mu jàll ba xam ndax dana safam de su boobaa na nga xam ne yow moom di ko def nag sa koor dafay daal di yàqu su fekkente ne yaa ko tey bis boobu da nga koy fay bu koor gi jeexee te da ngay kafaara beneen bi itam nag ci àtte yooyu mooy ki nga xam ne ni dafay tuxkat bi nga xam ne ni dafay tux ci bëccëgu weeru koor ndax tux ci bëccëgu weeru koor dafay yàqu koor wala du yàqu koor ndax comme waxoon nañ la sànq ne la kii cuuraay bu fekkente ne cuuraay li saxaar si dafa dem bu ubale néeg bi muy wan na saxaar soosu loolu day dem ba yàqu kooram kon bu fekkente ne cuuraay ci boppam nag mooy dem bay ubale néeg bi ngay nooyi saxaar soosu ba di ko wan mu yàqu sa koor kon rawatina li nga xam ne ni mooy tux moom battan dafay yàqu koor bu fekkente ne yow aji tux bi yaa ngi koy def te ñu bari sax ci tuxkat yi ndeysaan mënoon nañoo jaaree rek ci weeru koor daal di bàyyi tux ndax toog 5 heures du matin wala 6 heures du matin ba 18 heures ci ngoon wala ba 19 heures ci ngoon tuxoo wax dëgg yàlla te bu dul weeru koor mënoo ko woon jàpp naa ne daal effort boobu loo ci def ci lu tuuti rek mën ngaa tàqale ko li nga xam ne mooy tux beneen bi ci àtte yooyu nag mooy yi nga xam ne ni jullit bi war na ko bàyyi xel mooy féey or ba pare ne xaaral ma dem ci plage pour jéem a féey dugg ci ndox mi loola kat dañ koo sib ndax boo xasee dugg ci biir géej gi wala nga dugg ci biir piscine bi di sangu yow mënatoo contrôler sa yaram te nekkul ne ndox ci gémmiñ rek lay jaar dugg ci biir mën naa jaare si sa bakkan dugg mën naa jaare si sa nopp daal di dugg loolu kon nag nga bàyyi ko mooy li gën te beneen bi itam sax woor ba pare di dem plage moom loolu leneen la ndax plage moom boo fa demee da nga ko gis leneen loo xam ne waxuma la dara mën naa yàq sa koor wala mën nga caa jëlee bàkkaar boo xam ne xamoo fu mu jëm ak yow kon daal li gën mooy daal ñàkk dem ci plage wala ñàkk dugg ci ndox di sëmbu loolu daal mooy li gën am na nag loo xam ne ni nag rafetlu nañ ko ñu sopp ko mooy bu fekkente ne jaww ji dafa tàng lool nga jël ndox di xappu si sa kaw pour wàccee tàngooru sa yaram loolu de moom lu sopp la ci koor loolu kenn bañu ko waaye nag li ñu sib daal mooy woor ba pare di dugg ci biir géej wala nga dugg ci biir plage di sangu di dugg ndax boo xasee dugg xamoo ndox mi mën ngaa téye sa gémmiñ waaye ndox mi mën naa am feneen foo xam ne ni jaar na fa ba daal di yàq li nga xam ne ni mooy sa koor kon daal lii nii yow mi nga xam ne ni yaa ngi doon déglu
lii lañ la naroon a andil tey ci yenn àtte ci yi nga xam ne ni dana waral li nga xam ne nii mooy léeg-léeg mu yàqu koor ci yow mi ñuy déglu ñu ngi lay jéggalu di la ñaanal yàlla di la jox beneen dig daje insha allahu ba beneen yoon wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin